salaamaaleykum mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV foofee ca Wakhinane Nimzatt ca Daaru Xan Pa Iba dajale na askan wa dajale ñëpp présenté waa leen fa li nga xam ni mooy mouvement bi nga xam ni moom lañ tuddee jàppal ma jàpp mouvement ba nag def na ndogu bu am solo lam jublu nag ca ndogu ba xool naka lañ mën a def développé Wakhinane wala Daaru Xan duñ def lu dul ñu teewlu seen i kàddu ci micro Serigne Gueye Serigne Ndiaye ma ñu fa teewaloon. dañ fi am ay gan yoo xam te ni monsieur le maire Racine Talla dafa yónnee délégation Kadia jiite ko Aliou Dia chef de cabinet nekk ci Grand Badou Fall Pape Mama ak Pape Diassé sunu xarit tamit Mamadou Yaya daal di ñëw ànd ak délégation daal di ñëw ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax loolu la ñu waroon jiite mais xel day fàttu ñu siy jéggalu bu baax a baax léegi dañuy jox parole bi sunu doyen le Grand Badou Fall mu sànni ci ay kàddu ñu àggalewaat. di nuyu waa Daaru Xan bu baax a baax a baax di nuyu mag di nuyu ndaw di nuyu samay morom man nag sama teewaay fii moom dafa ala dawme non très honnêtement je suis complet ci yow laay njëkkee Pape parce que Pa Iba yal na la yàlla dimbali ci loolu yal na yàlla tappe xol yëpp ba ñun ni ñu daan defee ñuy defee noonu yaay li ñu may ndam li gën yàlla na ko yàlla def mais lii nga doxale man kontaan naa si lool man su ma tourné su ma gisee madame le maire gis Aliou Dia gis ñëpp tourné gis yaaya ak ñeneen mais c'est coloré c'est bon nii la ñun nii lañ daan demee nii lañ daan waxee kon lii dañuy ñaan yàlla continuer lii Pa Iba lii yaa ko commencé mais lii li tubaab di wax war na dina def tache d'huile lu war a am la gox bu ne war naa organiser lu mel nii parce que nag ñun dañoo toog lu yàgg a yàgg même bu doon lu ndaw timidement ñu commencé ko mais ñun dañoo bàyyi ndi ko trop te bàyyi ndi ko bi waruñu surtout moment yi ñu toll nii ndogu lii lu baax la c'est vrai que entre amis la entre APR entre coalition mais ñun dañ ko war a gën a yaatal. jërëjëf bismillah mina seytaane rajim ñu ngi nuyu waa Daaru Xan bu baax di nuyu madame le maire ñu fi représenté monsieur le maire Racine Talla di lay jox sa wàccuwaay di lay féliciter di lay encourager ci pas yi nga xamante ne yaa ngi koy def ci biir commune bi sa yóbbante yëpp yegg na ñu ngi la ci sant di la ci gërëm tu n'étais pas obligé de le faire wolof Njaay nag daf ne ku def lu baax ñu waxal ko du loolu jeexee ñuy nuyu sunu frère Pape Iba Sall mi nga xamante ne moo ñu invité fii tey ci Daaru Xan di lay encourager ci initiative bu rafet bi nga xamante ne am nga ko mu nekk organiser benn ndogu de partage ak population yi li ngeen def ni rafet na xëy na ku ci nekk ñi toog fii am nañu ndogu seen kër ya mais lii day renforcer ay relation day tax nit ñi bokk koñ xam ne ñoo bokk lépp yéen a bokk koñ mais yéen a bokk commune muy Wakhinane Nimzatt kon initiative bi dañ koy rafetlu di leen ci féliciter di ñaan yàlla li ngeen ci yéene muy njëriñ ci askan bi yàlla na leen ci yàlla jàppale ba ngeen réussir ko di saluer vraiment engagement bu jeunesse bi parce que Pape Iba c'est pas facile ci moment yu toll nii nga dajale ndaw ñi dajale sunu yaay yi donc loolu mooy wone que ne nit ñi bàyyi nañ la xel kon nag na nga xam ne gars yi ñaax nañu la nga woote ñu wuyu si la loolu yombul kon nag ñaax nañ la fi nga teg sa tànk ñoom woon la wax nañ la ne foofu la mais dañoo bëgg nga gën ko renforcer gën ko yokk te ñuy ñaanal yàlla di lay ñaanal yàlla jàppale la sàmm la ba lépp loo yóotu rek pour askan bi yàlla defal la ko. waaw ma lay nuyu di la sant di la gërëm si organisation bi nga ànd ak Pa Iba Sall depuis si suba ma gis la sa taxawaay si wetam di la wax ni noonu ngeen war a continuer liggéey pour Daaru Xan di la sant di la remercier di nuyu mbokku Daaru Xan bi yëpp njëkkee ko sunu yaay yi dem si xale yi di nuyu góor ñi mag ñi ak ndaw ñi
tey jii nag dañu fi ñëw ci turu ki nga xam ni moom mooy maire dëkk bi mu tudd Racine Talla jiite commune bi di Wakhinane Nimzatt ba ñu ñëw nag ci délégation bi moom ci boppam moo bëggoon a ñëw ndax fonk gu mu fonk Daaru Xan te loolu dinaa ci ñëw léegi ma am ci ay firnde yu wóor yoo xam ni mun nañ ko wax mais mu am gàllankoor mu wax soxnaam mu ànd ak ñun mu jiite délégation mi Kadia Talla bi toog di soxnaay maire ñu ànd ak ki nga xam ni mooy conseiller spécial maire mi Badou Fall mu nekk di toog Pape Mama Fall nekk conseiller municipal bokk ci cabinet bi Pape Sey nekk son chef de protocole ngeen tàcc ko bu baax parce que dégg naa ñu tàccal bu baax ñëw toog nii ànd ak Pape Diassé mu nekk conseil municipal ci membre cabinet bi Bass Coulibaly nekk ci protocole bi mook Pape Sey nekk membre ànd ak Serif Faye mu bokk ci cabinet bi Serigne Ndiaye bokk ci cabinet bi nekk conseil municipal Cheikh Fall bokk ci cabinet bi ñëw fi toog ak adjoint au maire Nini Diallo mu ñëwoon léegi mu mujjee dem am gàllankoor ñu ñëw nañ nag fekk ñoo xam ne tamit fii lañ dëkk ci gox bi te ñu gis seen taxawaay ñu koy rafetlu loolu mun naa ci citer ku mel ni Anta Gueye ñu koy wax cuuna ngeen gën ko xam ci cuuna ñu ngi koy remercier ci taxawaayam fii ci gox bi di wax ni délégation bi tamit am na jigéen ñu takk ay ndaw ñi nga xam tey ànd nañoo ak ñun mais mënuma lim ñëpp su ma limee kenn ku ci mel ni Aïda Ndiaye rek limaa la naa ñëpp délégation bi xam ñu ànd ak jigéen ñi ñu jeune fille di nuyu yenn délégation bu ñu fekk mi sama frère Mamadou Yaya Ba ak ñu mu àndal ñëpp di wax ni waa Daaru Xan lii ñu fi def waxtaan bii ni mu nekk njëriñu Daaru Xan mu avancé loo Daaru Xan ñu xam ne waa Daaru Xan dong ñoo mën a développer seen localité buñ fekkee ni ànd nañ nekk benn comme ni ko Sall defee léegi mu jàpp ma jàpp te yéen ñëpp ngeen jàpp si mouvement bi bépp femme bu nekk Daaru Xan bépp ndaw bu nekk Daaru Xan daf si war a jàpp daf si war a dugal loxoom comme ni ngeen ko waxee léegi Sall yàgg na leen jàppale yàgg na leen gunge kon tey jii soo leen bëggee Sall gën a am doole soo leen bëggee Sall gën mun leen jàppale il faut ngeen ànd ak Sall ngeen gunge Sall ngeen jàppale Sall bu leen jàppale maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen remercier. nit ñi ñoo comprendre am lu ñuy gisee mais ñi ñu neex a àndal lañu ma leen di wax ni jeunesse bi ñi ngi nii taxaw am na ci loo xam te ni dañ leen ni fii du place am mais ñoom li ñu soxla bëri na ñun dinañ ko tënk ci këyit képp koo xam te ni kilifa nga bu yore ndomba tànk fii mbëbëtu waa Daaru Xan dinañ ko yëkkati teg ko ci sa loxo. ñi ngi jox parole bi sunu xarit waaw léegi ñu waaw sunu rakk ji tamit sunu jarbaat bi ne dafa am ay kàddu yu ñu ci bëgg a sànni ñu may ko rek ba léegi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziar ñëpp di jéggalu bu baax ci kàddu ñuy yëkkati di ziar bu baax sunu yaay yi maanaam ñoom daanaka ñoo ñu tette ba macha allah ba ñu yegg fi ñu yegg ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay. yéen yaay xam ngeen ni ñun ci koñ bi lañ dëkk te it maanaam gisuñu kenn koo xam ni taxaw na tey bëgguñoo jàppale kon paay ba tey bu jugee parce que ñun paay ba li mu def ñii dafa rëy si ñun quoi parce que dëkk nañ fay at kenn mosul dëkk ci koñ bi wooñu ba ñu ñëw mu xamal nañu dañoo bëgg a taxawal benn parti boo xam ne jàppal ma jàpp la te yaakaar naa ñun war nañoo dund ci lu mel noonu ndax suñuy yaay ku leen xam leen ci loolu te ñun ñu nekk ay xale ba pare mobilisé wu ànd boo xam ni bu sincère la ànd ñu nag ngir leneen dañoo ànd te yàlla tax ngir defar suñu koñ kon paay ba mii dama la koy wax naa la ko bi nga ñëwee si man wax ma li ma expliqué nee naa la yéex nga koo def parce que koñ bi wéeruwuñ ci kenn jàpp ànduñoo kenn xam nga lañ àndal ki nga xam ne dafa ñëw ngir jàppale ñu suñu. ñun Daaru Xan dañoo taxaw pour def mouvement jàppal ma jàpp ndax nag 72 ba léegi ñoo ngi fi école 19 bi ñuy watee 73 lañ ko tabax ñun ñi ñoo ci njëkk a jàng ñu juddoo Daaru Xan yaroo Daaru Xan di doomu Daaru Xan fa tubarkalla ak suñu doom yi ñoom Babacar ana ngeen xale Daaru Xan ñoo ngi nii toog fa tubarkalla ñuy seeni yaay nag jur leen ñu yàgg am nag xale yi
lu ñuy wax guddeeg bëccëg suba ak ngoon ni maire nag à temps fi mu ne màgg nañu dañoo juddoo Daaru Xan yaroo Daaru Xan di gis li xew ci gox yi di gis li xew ci quartier yi ñun maire dañoo bëgg a taxaw nag def mouvement nag jàppal ma jàpp fa tubarkalla fu nit ñi xàccee rek ñu xàcc bu ñu dóoree mu dóor bu ñu jógee ci loolu nag dañ koy gàttal rek dafa guddi Paye Ba Sall du ngeen tàccu lii Paye Ba doomu Daaru Xan dëkk bi kook defar dëkk bi boole kook defar dëkk bi boole kook defar dëkk bi boole kook defar dëkk bi jóg leen nag Daaru Xan dama bëgg ngeen jóg jàppal ma jàpp jóg leen merci beaucoup merci jërëjëf Ndeye Diarra léegi parole bi ñu koy jox Babacar au nom des jeunes. salaamaaleykum waa Daaru Xan salaamaaleykum sunu yaay yi ñoom ñu xam ni ci suba ba léegi ñëpp a bàyyi seen yitte teg seen i kër man ñu ngi sant sunu yaay yi ñoom ñi nga xam ni suba ba léegi dañoo teg seen i kër ngir bés bii te ku ne xam na ni wax dëgg yàlla ñoom seen wàll mën nañ ñu wéy na buñ ciy sonn seen doom yee tax loolu la leen koy sant bu baax di leen gërëm kàddu yi nag xam naa du gudd ndax ku ne xam na li waral bés bi jiitu li ñuy ki ñuy njëkk a sant Paye Ba la sunu mag la lu waaye gàtt xam-xam ni Paye Ba ñun ak moom ñoo far biñ dee tout tànk ba léegi ci koñ bi lépp lu ñu soxla daf siy taxaw bal bu ñuy fubalee dosaar ak lépp loo xam ne xale yi dañ koy soxla Paye Ba da koy jënd kon bu soxlaa bu tey bu defee ndogu yu mel nii dañ ciy taxaw dañ koy ñëw teewal ko ñun nag suñu koñ dañu am ku ñu jàppale la te dafa jot nag xale yi Daaru Xan yëg seen bopp ci gox bi ñu suñ dee yëg suñu bopp dafa jot xale yi Daaru Xan xale lañu tiitaroo waaw suñu gox daal pare nañ ñun pour taxawu ko taxawu suñu koñ xam ne ñu ay xale ñun ñoo mën a yor koñ bi ñun dinañ ci def lépp lu ñu mën xale yi nag décidé nañ li des moom dinañ ko waxtaan ak suñu biir incha allahu rabbi jëpp xaw a sori léegi mbooloo mi ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant say ñaan yàlla bu déwénee bu ñuy defati ndog bu mel nii ñëpp kenn bañ a manqué ñëpp fekk ko jërë ngeen jëf merci beaucoup. Audio Jungle.